الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمد رسول الله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وقدوتنا وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. bokk jullit yi ginnaaw bi ñu sante borom bi tabaraka wa taala di ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di seede ni képp koo xam ne nii yaa ngi topp njubug yonent bi doo sànk mukk. di seede ni yàlla borom bi tabaraka wa taala yàlla la tànn moom la yónni mu yónni ko ci mbooleem jaam yi ñëpp nag. yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam li ko yàlla yónni woon jottali na ko waaye li ko yàlla yónni woon matal na ko. moo tax alquran di wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. bokk na si ay yi yonent bi mujjee wax si hijjatul widaa mooy keroog ba muy tàggoo nee na tey jii diina ji mat na kon diina ji amul lenn luñ ciy doon. wa atmamtu alaykum ni'mati tey xéewal gi nga xam ne mooy lislaam bi ma yàlla yónni lépp mat na waaye maa ngi leen di gërëmloo nag ngeen jàpp lislaam moom rekk muy diine wa raditu lakumal islaama diina. moo tax sax mu indi nakira moom lislaam rek ginnaaw bi yàlla yónnee yonent yàlla Muhammad moom rekk muy diine waaye amul beneen diine bu yàlla di nangu wala mu koy reconnaître wala lu sa nit jëf yàlla nangu ko déedéet. ndax alquran moo wax loolu nag jullit ñi dañ ko war a gëm. mbokki jullit yi xam ngeen ni àndoon nañu ak yéen si dundu yonent bi ndax damay wax ne dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa su nekk dañ see war a nekk waaye xam histoire am ndax xam histoire mooy tax nga xam diine. xam histoire mooy tax nga xam atte yi ndax atte yi lu bari mi ngi ñëw si histoire. xam ngeen ni àndoon nañoo ak yéen Taif ak la fa yonent ba daj ak lañ ko fa def ak it bi yàlla yónnee Jibril ñaari montagne yi séqoon Taif mu ni ko soo bëggee yow yonent bi sa ndigal la ñuy xaar pour maasale ñaari montagne yi si waa Taif ak liñ ko def yëpp foofu la ñu toll woon ak yéen si mitit. xam ngeen lu mat fukki fan yonent bi def na ko Taif ñu koy dóor ay xeer saa yu ñu xëyee rek seen liggéey ñoom xale ya mooy ñëw fekk fa mu nekk ñu koy dóori xeer ba mu mat fukki fan. dem ba si yàgg sax tànk yi di taa ak deret waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla waxee ni yàlla maasale montagne yi seen kaw yàlla dafa wax ne allahumma ixfir lahum fa innahum laa ya'lamuun. yàlla jéggal leen dañoo xam rek. xool leen taxawaay boobu yonent bi taxaw yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam kon dellu si na Taif ñëw Makka àndoon nañoo ak yéen ba bayatul aqabatul uula ak bayatul aqabatu saaniya ba mu gisante fekk waa Madina ba nu joxante rendez-vous
ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war a dem Madina gàddaay waaye amagul ndigal lay xaar mu wax jullit ñi ku mën a dem na dem ñi jëkk a génn mooy Abu Salama ak Ummu Salama si génn ko méttee métti ndax ñoom amuñu waruwaay te dañ doon dox te Ummu Salama dafa àndoon ak doomam waxoon nañ leen ni dañ koo dab nangu doom ji Ummu Salama moomu mujj naa nekk si ummuhaatul mu'minin ndax nekkoon na soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog situation ba sulhul Hudaybiya ba mu demee ba jafe yonent bi ne saxaaba yi watu leen saxaaba yi di diital mun leen watu leen ñuy diital solution ba keroog Ummu Salama moom moo indi ndax moo ñëw ni yonent bi sëggal ma watal rek boo watoo rek ñoom ñëpp dinañ watu ndax ñoom yow rek la ñu gëm te yow rek la ñu bëgg bu yonent bi sëggee mu wat ko rek mu gestu rek kenn ku nekk ni sa morom wat na kon foofu jigéen ñi moom régler situation boo xam ne nii metti woon na Ummu Salama moom suñu jëkk gàddaay la ko moom borom këram ginnaaw xare ko jam-jam yu ñu ko jam-jam ya jeexital si moom si la faatu Ummu Salama mbokkam wala rakkam wala magam ñëw gaaral ko yonent bi daal di koy jël mu nekk soxnaam su ma juumul moom moo nekkoon juróom benneelu soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag waa Màkka ñoo ngi gis jullit yaa ngi dem ndànk-ndànk ñu ne musibaa ngi bëgg a am ndax bu fekkente ni dañuy bàyyi jullit ñi ñuy dem bu yàggee moom Muhammad dina dem te duñ ko yëg kon nañu daje wut pexe ba du dem ñu daal di woote si Daaru Nadwa bi ñu wootee Daaru Nadwa tey buñ koy wax mooy assemblée générale mbooleem kilifa yëpp ñëw bu doon tey ñu ni député yi ñëw fa la ñuy noccee fa la ñuy nasee atte yi ñu daal di daje diggu bëccëg bi ñuy ñëw di daje nag ku dul kilifa doo fa ñëw bi ñuy ñëwee ba si buntu Daaru Nadwa ñu gis fa góor gu màgget Abu Jahl daal di koy laaj ni ko yow yaay kan mu ne ko man maa ngi jóge Najaf fekk Iblis la dafa jël melokaanu góoru Najaf parce que waa Najaf seeni xel ak seen xalaat ñoom waa Màkka dañ ko doon soxla mu ne ko man day maa ngi jóge Najaf damaa dégg seen woote bu rëy bi seen woote bi nga xam ne am na solo lool ma ni mënuma koo ñàkk fekk moom Iblis waaye nag melokaanu góoru Najaf la jël ñu ne ko yow sa xalaat dinañ ko soxla bi ñu ñëwee ñu daal di daje def seen réunion kenn ku nekk di joxe sa xalaat léeg-léeg kii ne dañ ko war a jël tëj ko si néeg ba mu faatu Iblis ne déedéet xalaat boobu baaxul ndax am na fi ay mbokk te kon mën nañ koo génne léeg-léeg am ku ne nañ ko takk si gileem dàq gileem gi mu dem si àll bi ba mu dee ak gileem gi Iblis ni dee xalaat boobu baaxut ndax am na fi ay mbokk te duñu seetaan ngeen koy takk si gileem muy dem si àll ba si yàgg Abu Jahl ni am naa xalaat Iblis ni ko waaw mu daal di ne Quraysh dañuy dem si kër gu nekk ñu jël fa ndaw la fa gën a am doole ñu jox ko jaasi ñu ñëw wër kër yonent bi guddi su génnee ñu dóorandoo ko jaasi yi bu ko defee deretam tas si giir yi bu boobaa du ñu mën a song benn giir ni moo ko rey
dajale joxe diya. Iblis ni xalaat boobu baax na bi ñu paree rek yàlla yónni Jibril mu jox yonente bi information. wa iz yamkuru bika lazina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul maakirin. keroog ba nga xamee ni yéeféer yi daje nañu sa daaru nadwa di la utal pexe yow yonent bi benn yusbituuka ñu tëj la si béréb ba nga faatu aw yaqtuluuka wala ñu rey la aw yuxrijuuka wala ñu génn la ñu tëral seen pexe yàlla indi pexeem te pexem yàlla mooy jàll. yonent bi si diggu bëccëg bi ñu paree rek 1 heure mu daal di ñëw kër Abu Bakrin bi mu ñëwee ni Abu Bakrin ñëwal dugg si biir ni ko mbaa kenn nekku fi si gone yi ndax dama lay indil xibaar mu ni ko samay doom waajal naa leen du ñu génn benn xibaar. mu ñëw ni ko yonent bi wax ko ni ko dañuy gàddaay tey duñu fanaan booba Jibril ñëw na ko ni sa néeg bi tey bul fi fanaan waaye Abu Bakrin moom waajaloon na ko moom xam ne lu mu yàgg-yàgg dañuy gàddaay moo tax foofu am na lu ñu fay jàngee maanaam préparer say doom ba loo bëggul ñu wax ko si biti duñu ko wax. Abu Bakr waajalal ñaari giléem ni ko giléem bii sa giléem la bii sama giléem la yonent bi ni ko giléem gi dama koy jënd ndax si yoonu yàlla lay dox mu jëndee ko téeméeri dërëm mu ne Abu Bakr téye ko njëg li téye ko te bul si def dara booba am na lu mu ko bëggaloon Abu Bakr daal di téye njëg gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu jëmee ba si guddi gi mu woo Aliyu ni ko yow yaay fanaan sama néeg te ndénkaan yiñ ma dénkoon yow yaa koy delloo seeni ñam mu jox ko moom mu daal di génn si guddi gi ñoom ñëpp ñu daanu di nelaw ndax bi muy génn dafa jàng aaya boobu si suratu Yaasin ñoom ñëpp ñu daanu mu jël suuf kenn ku nekk mu def ko ci sa bopp romb leen génn ñëw si Abu Bakr booba Abu Bakr nag waajal na moom ay doomam kenn ku nekk li nga war a def waajal na la ko mu jël ko ñëw Abdullah ibnu Uray ni ko yow bu ñuy dem giléem yi yow yaa koy tëyal bu ñu amee ñetti fan nag ñu indil giléem yi ndax bu ñu génnoon ak seeni giléem ñu xam ne ñii kon dañuy génn mu jël ku ñuy wax Asmaa di doomam ni ko yow yaa ñu indil lekk mu ne ko yow Abdullahi yow yaay ñëw di fanaan si buntu xunti mi guddi bu bëccëgee nga dellu Màkka di ñu déglul seeni kàddu ak information yi bu guddee nga indi kenn ku nekk mu jox ko rôle bi mu war a def ñu daal di génn nag si ginnaaw buntu kër Abu Bakr xam ne bu ñu génnee suñu soree mën nañ leen a gis ñu daal di ñëw si xunt mi nga xam ne moom mooy xunt ma ñu duggoon muy xaaru suur bi ñuy ñëw bay bëgg a dugg si xunt mi Abu Bakr ni ko taxawal man maay jëkk du bu fekkee dafa am lu nekk si biir luy lore mu lor ma man te yow mu bañ laa lor Abu Bakr daal di dugg gis ay pax xunt mi mbokk yi saxaaba yi kenn du ñoom waaye Abu Bakr kenn du moom dafa sacrifié woon bakkanam ngir yonent bi mu duggee gis pax yi muy dagg yéreem maanaam làmbaayam bi di saañ pax yi ba mu des ñaari pax
mu daal di dugg jël ñaari tànk yi teg ko si ñaari pax yi pour dara du fa génn yonent bi daal di ñëw sóoni si kawam noonu yonent bi daal di nelaw fekk moom benn pax bi am na lu ko siy matt ba matt mi métti na ba guddi gi mi ngi ñàq moom Abubakar ba rëngoo ñi di génn ñi daal si kaw yonent bi daal di yeewu ni ko lan la mu wax ko li koy matt mu ni ko li tax yeewoo ma mu ni ko bugguma laa déranger bugguma nga yëngatu yonent bi daal di jël loxoom bu tedd ba daal di si raay si fi matt yi nekk mu daal di seet ñu def fa ñetti fan Abdullah ibn Urayqit daal di indi giléem bi mu indee giléem yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di siy war giléemam moom it mu jël giléemam Abdullah ibn Urayqit di leen won yoon wi fi ñu njëkk a jaar mooy dañoo jëm côté Yaman te foofu du yoon wi ndax bu ñu jëloon yoon wi ñoom dinañ leen gis bi ñu demee ba si kanam ñu wëlbatiku dem jël côté saaxil bi mooy mer Rouge ndax yoon wi seen dalil bi moo ko xam léegi nag ñoom ñu daal di jaaxle daal di wuññeeku nag ne léegi nag nañu gaaw waxtaanaat ba xam léegi nan la ñuy def pour jot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu ñu delloo di waxtaan nag pour ni nan la ñuy waxtaanaat pour jot yonent bi dañuy taxaw foofu ñëw ci ñaareelu xutba bi continuer gi yéen si yoonu gàddaay gi wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمد رسول الله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون mbokk yi ginnaaw bi ñu sante borom bi tabaraka wa taala di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal yonent bi yàlla na yàlla dolli xéewalam si moom ak muccam di ñaanal képp ku topp si sunna yonent bi ba bis penc bokk jullit yi fi tariq ilal madina biñ demee ba lépp dal Abdullah ibn Urayqit ñoom nga xam ne xam na yoon wi ànd ak ñoom si yoon wi léegi nag ñoom ñu daal di daje ni ana kan moo ñuy mën a indil yonent bi Suraaxatu mu Maalik ne man naa koo indi ñu ni ko téeméeri giléem a ngi nii su fekkente ni indi nga Abu Bakrin ak yonent bi wala kenn si ñoom ñaar yonent bi départ na ba ñëw si benn xayma bu ñuy wax xaymatu Ummu Ma'bad bi ñëwee si xayma Ummu Ma'bad fekk booba xiif nañu ñu soxla soow wala meew ndax Ummu Ma'bad dafa nekkoon si yoonu diggante Medina ak Makka xaymaam yi su fekkente ni moom ku fa jaar moo lay jox meew nga naan waaye at moomu atum bekkoor la dara amut jur gi yëpp loof nañu meew amut yonent bi daal di ñëw ne ko dañoo soxla meew
mu ni ko wax dëgg yàlla day meew am ndax dañoo bekkoor gis nga jur yi yëpp dañoo loof ay weer a ngi nii gisuñu meew yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di xool benn gàtt bëgg na loof sa biir xayma ba mu ni ko ndax di nga ma may ndigal si xayma si gàtt ba le mu ni ko waaw mu ni ko xanaa soo si gisee meew yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dugg si biir génne gàtt bi ñëw daal di jël ñaari loxoom yu tedd ya teg ko si yanaay bi mu fees dell si saasi Allahu akbar fees dell si saasi yonent bi rat ba ndab li fees mu jox ñi mu àndal ñu naan mu ne ko indi beneen ndab mu indi beneen ndab muy ratti ba mu fees mu bàyyi leen ko fa pour ñoom ñu naan noonu bi ñu déparé rek Abu Ma'bad ñëw moom mooy borom kër Ummu Ma'bad gis meew mi mu ñu ko lii fan la jógee mu ñu ko ñaar ñu am barke ñu yàlla barkeel ñoo fi jaar ndax daf ko ne nga min ayna laki wa shaatu aziba wala haluwa fi lbayt fa qaala marra bina rajulun mubarakun kaana min hadisihi aw kaanat min hadisiha kaza wa kaza moom daal nii la mel mu ni ko wax ma nu mu mel mu commencé di ko wax ni mu mel si ay melukaan mu ni ko maa ngi waat ne waayu Quraysin ji la wala qad hammamtu an ashabahu te man yittewoon naa pour dem ànd ak moom foofu la Abu Ma'bad taxaw daal di woy ay woy ni jazallahu rabbal arshi xayra jazaihi rafiqayni xalla xaymatay ummu Ma'badi huma nazala bilbirri wartaxala wa aflaxa man amsa rafiqa muhammadin mu ne yàlla na yàlla fay ki nga xam ne mooy borom aras gën gi fay ñaari àndandoo yooyu nga xam ne dañoo ñëw wàcc fii si xaymatu Ummu Ma'bad ba xéewal gi ñu bàyyi ko ñoom day wàcc nañ ànd ak baax ànd ak yiw daal di départ waaye képp ku ànd ak ñoom kooku texe na léegi de Suraaqa ibnu Maalik dab na leen si yoon wi waaye bi muy dem dafa laaj am na ku mu romb ni ko ndax gisoo fi ay nit mu ni gisoon naa sa côté tefes gële ay nit yu fi jaar mu ni kon ñoom la mais bi mu ñëwee bay bi leen di dab moom Suraaqa muy nettali wa ne sami'tu qiraa'ata rasuli wa huwa laa yaltafitu wa Abu Bakrin yaksuru al-iltifaata ma dégg yonent bi di jàpp gestuwul waaye Abu Bakrin moom mi ngi gestu gauche ak droite di xool ndax dana am ku ñëw di leen dab wala déet moom muy nettali de nee na ma ñëw ba jege leen yàlla digal suuf ne yonent bi loo wax suuf mu def ko suuf daal di wan fas wi ba tànk yi sës biir bi tegu si kaw moom Suraaqa ibnu Maalik mu ne soo ma bàyyee dinaa dellu yonent bi ñaan suuf bàyyi ko mu rëppatal toppaat leen suuf wannaat ko ba muy ñetteelu yoon bi mu ni ko danaa dellu waaye nag damaa bëgg nga bindal ma bataaxal buy wane ni dem naa la waaye mënuma si yow dara fa sa'alahu an yaktuba lii kitaab fa amara Aamir ibnu Fuhayr fa kataba kitaabatan min adamin summa mada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Aamir ibnu Fuhayr bindal Aamir ibnu Fuhayr jël benn der bind si ndax booba sa der lañ bind mu daal di koy jël yóbbu
Suraaxatu moomu mu gën a dikku ci lislaam waaye bi gàddaay gi amee juróom-ñetti at sa ginnaaw bi ñu defee Fathu Makka si la soog a dugg ci lislaam moom Suraaxatu bnu Maalik mu daal di dellu daal di fekk waa Quraysh ñu toog bi ñu toogee ñu yaakaar ni moom day indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw daal di leen wër ni leen kooku du ku ñuy indi man nag dem naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb na dajeeg ku ñuy wax Burayda ibnu Xusayb al Aslami mi ngi ànd ak juróom-ñetti kër moom mu daal di tuub bi mu gisee yonent bi mbooleem juróom-ñetti kër yi mu àndoon yëpp juróom-ñetti fukk afwan ñu daal di tuub ñu daal di ñoom it war seeni gawar ànd ak moom lu tolloog 70 raakiban juróom-ñaar fukki gawar yonent bi continué si yoon yi mu dajeek ku ñuy wax Zubayru boobu mi ngi jóge Sham doon def commerce mu jël ñaari yére yu weex tàll jox yonent bi benn jox Abubakar benn ni leen na ngeen ko sol yonent bi continué yegg si fu ñuy wax Quba si bisub altine si juróom-ñetti fan si Rabiul Awwal bi ñu wàccee Quba waa Madina dégg nañ ni yonent bi jege si na saa yu ñu xëyee nag dañuy génn saa yu ñu xëyee rek dañuy génn di séentu yonent bi yaakaar leen ne yonent bi tey dina ñëw bu ñu xoolee ba naaj yu tàng ñu delluwaat ba si yàgg benn bis ñu ñëw xool rek ba delluwaat rek fekk am na benn yahud bu fa des moom daal di yéeg si benn tàndarma mu jékki-jékki rek gis leen mbooloo mi ak seen yu weex mu daal di yuuxu ñëw ni yaa ma'shar al arab yéen arab yi seen waa ji yegg si na ñoom ñëpp ñu daal di fëx ñëw dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ña ngay def seeni kàbbar yonent bi daal di continuer ba yegg si kër Amr ibn Awf fekk ñoom ñu koy gàttandu ñu dalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla defal ko dal moom la yàlla di wax si alquran ni fa inna allaha huwa mawlaahu wa jibril wa salihul muminin wal malaikatu ba'da zalika zahir ñu dajeeg moom yonent bi wàcc si këru Bani Awf Amr ibn Awf muy bisu altine mbooloo baa ngi ñëw Madina mosuñoo am bis bu toll ni bis boobu ñu am bi ñu doon séntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daal di wàcc Quba si kër Kalsum ibnul Hadam ñii nee nañ si kër Saad ibnu Xaysam la waaye histoire mu tëddee noonu léegi-léegi ñu ni ñii lii la ñii ni lii la yonent bi daal di fay def ñeenti fan muy bisu altine bisu alxames bisu àllarba bisu altine ba alxames altine talaata àllarba alxames ba àjjuma mu génn jumaa daal di koy dab maanaam faratay jumaa dab ko mu daal di dajale nit ñi ñu daal di julli jumaa bi ñu jullee jumaa ba pare jumaa jooju mooy jumaa ji nga xam ne moom moo jëkk a am si islam mu daal di sos jàkka jooju nga xam ne mooy jàkka ji jëkk si l'islam muy masjidul Quba masjidun ussisa ala taqwa léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di départ pour dem duggi Madina nag waa Madina génn nañu jigéen ñi génn nañu ñu koy gàttal googu ñu ko doon gàttal ak dugg gi mu dugg Madina ak jumaa ja
dellu si waat ñu continuer gi yéen dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ne objectifu gàddaay si ñun mooy nga gàddaay lépp lu bon jëm si lu baax loolu mooy gàddaay nga gàddaay lépp lu bon jëm si lu baax ndax ñoom dañoo gàddaay yoon bàyyi Makka parce que lañ leen fay fitnaal ñu jëm Madina bàyyi fa seen alal seeni tool seen biir yëpp ñu bàyyi ko fa ma ne saxaaba yooyu mooy ci muhaajir ñooñu ku dul yonent bi ñoo la gën ku dul yonent bi Abu Bakr la gën ku dul yonent bi Omar la gën Abu Bakr Omar Ousmane Aliyu waaye ànd ak loolu yëpp nag am na si biir jullit ñi ñoo xam ne ni ñooy tuddee seen bopp Chia li ñuy wax Abu Bakr nit mënu ko xam ngeen ni ñoom nee nañ Abu Bakr ak Omar ñooy jëkk safara Chia yi bind nañ téere boobu nee nañ am na ko bind si ñoom seen kilifa bu mag ne huma sanama Quraysh ñoom ñooy ñaari xërëm yu Quraysh yi gën a mag moo tax ñoo it ñu jar a xam ne parce que dañoo nuróog ñun di woote diine te léeg-léeg bu ñu wéeteeg yow génn la si sunna yóbbu la si Chia ngay commencé di saaga saxaaba yi yàlla nañ ci yàlla musal ñoo ngi ñaan yàlla ñu yàlla pour dégg ak topp sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sallam tasliman wa aqim as-salat